Attention, ladies and gentlemen, Fans Club Fatou Diambal Thior vous présente 48 heures culturelles. Ah oui, 100% réel du 22 au 23 décembre 2024. À Mbouloum Sokone, animé par la diva de la culture sérère Fatou Diambal Thior, la princesse, avec sa voix d'or, en live avec son groupe Junjung de Sine. mbokk yi dëkk yi wër Sokone, commune bu Diossong, Ndiafe Ndiongond, Mbouloum, Thiamène, Daga Diawdine, Ñoxoloxo, Kouatine, Tentexoul, Ndofane, Limon, Leral, Ngungul. ma ne dëkk yëpp ñu ngi leen di woo ñaar fukki fan ak ñaar jàpp ñaar fukki fan ak ñett si weeru décembre bi. ma ne 48 heures ñaari fan yu saf sàpp lay doon sa Mbouloum. Fatou Diambal ak groupe am rek mbokk yi boobu la bés nag ñu tànn Badiane Fatou Koor, moom lay woowee la maman sociale, borom jafe-jafe, borom Paris la France. boobu la guddi nag ñu tànn benn marraine. waaw boo ne marraine nag ne parrain ñu tànn nag ki nga xam ne Mbouloum googu la bokk, Mbouloum lay bëggee, Mbouloum la bëgg. Aliou Cissé ngaari njarmeew, moom ak i xaritam ak i mbokkam. waaw kay moom mooy séeri sira. ma ne ñaari fan yooyu dina neex, dina xumb, dina dagal. Badiane Fatou Koor rek nga xam ne moom moo nekk jafe-jafe gi yëpp, rawatina Aliou Cissé. ma ne mbokk yi bépp information 77 857 05 44 78 237 13 17. ma ne jaxu ak ñi mu àndal ñaari fan yi dina neex, dina xumb, dina rupuj puj, dina compintance, xana jam tambi, xana rujux rujuxin.